cosaan nag ni ngeen ko xamee dafay nettali suñu démbi mag ñi sunu maam yu baax yooyu nga xam ne ngor ci ñoom la làmboo jom ci ñoom la làmboo wax def ko ci ñoom la làmboo. ni ngeen ko xamee nag cosaan bi ñu fiy mujj ñu ngi leen doon nettali diggante Amari Joor Mberi Taal ak Birima Ngoone Latiir. Amari Joor Mberi Taal nag ni ngeen ko xamee maam la ci Birima Ngoone Latiir. Birima Ngoone Latiir nag li tax ñu sawar di ko nettali ay mbiram ngor daf ca làmbu jom daf ca làmbu wax def ko daf ca làmbu. ñu fàttale leen ne Amari Joor Mberi Taal maawu Ngoone mi ko jur mooy maami Birima Ngoone Latiir. Birima Ngoone Latiir nag moo ko Labba Ngoone Latiir mi des ci deqale ñoo bokk Ngoone Latiir seen ndey. Biram Yaasine ma joor sala bige mbanga ye jey mbanga jey mbanga lekkaloo jey mbanga naanale jey mbanga ye jey mbanga baxdal xasbala wa baxdal basmala bi barakati sëriñ Mor Anta Mbay daaru alimul xabiir ngoloc. mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokki internet yi rawatina yéen ñi safoo sunu plateforme yi yéen ñi suivre seen site bu mag bii di Rewmi Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñaanit jàmm ji ñu leen di ñaanal ak ji ngeen ñuy ñaanal yàlla nangu ko te gannaaw bu ko nangu it yàlla na ko ful te bu ko fulee it yàlla na ko teg fi nga xam ne yàq àggu fa te du ci àgg ba mukk barkib sëñ Mor. waaw mu mel ni seen émission bu mag bii di cosaan del seeti na ci waxtu wam baaxoo amee mu mel ni gëj naa am lool li ko waral nag mooy xataayu jamono rek ndax boo ngeen xoolee ay weer yu bari tourné wuñ ko waaye nag du sunu coobare xataayu jamono rek la waaye nag yàlla dimbali nañu ba nu del seeti cosaan nag ni ngeen ko xamee dafay nettali suñu démbi mag ñi sunu maam yu baax yooyu nga xam ne ngor ci ñoom la làmboo jom ci ñoom la làmboo wax def ko ci ñoom la làmboo. ñoom rek la ñuy waxtaanee seen i jikko ngir nañu tey jii ñu mën cee roy waaye ni ngeen baaxoo xamee émission bu mag bii di cosaan saa suñ koy tourné dañuy xool gor suñ ko tuddee jàmbaar duñ ko tuddee dara jaale ko émission bi. émission tey bii nag ñu ngi ko tuddee soxna Astu Waalo Mbàkke moom Serigne Mbay Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. soxna Astu Waalo Mbàkke mu baax moomu gor soosu nga xamante ne borom jën joor ndox rek la yaakaar doyloo Cheikh Moustapha moom day lañ tudd émission bii. soxna Astu Waalo de ak mbaaxam su ma ko dee wax dafa mel ni dangaa jël donjub suuf wàqi suuf ba mu xóot nga def ko ca maasale gën yaa ni wut dafa ñibbi. soxna Astu Waalo di nit ku yàlla baaxal di gor su maandu di nit ku teey di ko jullite di ko bëgg maamam Cheikh Abdoulahi borom dër bi di ko fonk lool di ko tiitaroo di ko liggéeyal nag fu mu toll di koo xamante ne du tay du yokkat saa soo ko gis muy dem bul laaj ca lam ne liggéeyal maamam Cheikh Abdoulahi borom dër bi borom jën joor ndox ca loolu rek la nekk. soxna Astu Waalo day képp kum seqal àdduna teral na la kum képp kum jamonoon teel seq ak yow nawle fonk na ko sàmm na ngoram sàmm na dignitéem sàmm na personnalité am soxna Astu Waalo bu baax moom lañ tuddee tey jii émission bii mi nga xamante ni doy la wut ku dut nag Cheikh Moustapha Diallo mi nga xamante ni borom fondation bu mag bi xumul faqiri taalibu Alaaji Baara boobu moom la doy la moom soxna Astu Waalo Mbàkke. ni ngeen ko xamee nag cosaan bi ñu fiy mujj ñu ngi leen doon nettali diggante Amari Joor Mberi Taal ak Birima Ngoone Latiir. Amari Joor Mberi Taal nag ni ngeen ko xamee maam la ci Birima Ngoone Latiir. Birima Ngoone Latiir nag li tax ñu sawar di ko nettali ay mbiram ngor daf ca làmbu jom daf ca làmbu wax def ko daf ca làmbu. ñu fàttale leen ne Amari Joor Mberi Taal maawu Ngoone mi ko jur mooy maami Birima Ngoone Latiir. Birima Ngoone Latiir nag moo ko Labba Ngoone Latiir mi des ci deqale ñoo bokk Ngoone Latiir seen ndey. Birima nag dafa doon xale bu ndaw nekk fële ca ngi gis ca maamam may sa tambi joor sàmb doonoon buur bu baax buur bu yaru buur bu tabe buur boo xamante ni
defar rek ca la nekkoon. Amari Joor Mberi Taal nag nekk mbul di dagu magam ju ñuy wax Birima Fatma Cubb moo baax moom it di ko dagu ba Birima Fatma Cubb tëdd ci lalum ndeyam daal di woote ba tund wépp ñëw mu ne leen man dey su ma sañoon bu ma fi jógee du ngeen fal Amari Joor Mberi Taal ndax mbuus mu dara nekkut ay junjungu attanu ko su ci dara nekkee jot a wax ba mu faatu falu ko bi nga xamante ne Maysa Tambi Joor Sàmb falu na di dameel ci Kayoor Amari Joor Mberi Taal dafa am benn bis rek mu takk ñëw ngi gis bi mu ñëwee nag mi ngi fa ak si yóorub góor mu fekk gone ya nekk ca penc ma di fo bu ñëwee ba mu ñëwee nuyoo ku mu fekk ngay xale mu teg sa loxoom ci boppam daan ne la noo tudd nga ne ko man saa ngoone laa tudd saa ngoone joor laa tudd mu ne ko kuy sa baay mu ne ko bonaama mu ne ko fi nga dëkk war nga fee nekk daal di ñëwaat ci dembawaar joor na nga noo tudd mu ne ko dembawaar joor laa tudd mu ne ko yow fi nga dëkk war nga fee nekk mu daal di ñëw ci ba yegsi ci Birima nag daane ko yow na nga tudd mu ne ko xaw ma saaw tur mu ne ko ku xamul aw turam moom nu mu mën a nekkee mu ne ko waa dañ may woowee tur yu bari loolu moo tax dañ may woowee jàmbor di ma woowee béjjén di ma woowee jëwrin di ma woowee cembul gànjool tur yooyu bari ba tax xaw ma saaw tur mu ne ko yow de laa doon wër daan ne ko yow de boo dundee da nga falu daan ne ko nag dama laa bëgg a yónni ci sa maam Maysa Tambi Joor Sàmb mu ne ko boo demee ne ko am naa maam mu jóge ngi gis nee na daa bëgg nga fal ko jëwri ni mbul booba xam nga goneek maamam rek booba nag dammel gis ko yombut Birima nag di saax-saaxee ci porte ci bunt yi bunt bu nekk juróom-ñetti ponk la nga fa taxaw yorug dibi nag mooy fetal muy saax-saaxee di saax-saaxee ba àgg ci maamam Maysa Tambi Joor Sàmb fekk ko muy wuree mi ngi ko fekk ak faraka ba yaa xam mbay ndende fekk kooko garmi yëpp booba yoon wi yëpp ña nga fa mu daane ko maam mu ne ko faal mu ne ko am naa maam ju jóge ngi gis ma nga ca pénc ma nee na nga jox ko jëwriñu mbul nga fal ko jëwriñu mbul mu daane gees daan ne ku xam kan la war a wax ni faraka ba yaa xam mbay ndende ne ko foofa day Amari Joor Mberi Taal rek la war a nekk waaye nag lu jiitu loolu na ngeen xam ne Amari Joor Mberi Taal dafa dajewoo nag ay garmi moom it ku ñuy wax Birima ku ñuy wax teen ci yaasin ngoone déggeen joor mbàcc kumba joojo koddu leel juddu ci néegub gomaay di garmi gomaay ak ab sa kumba ngoone déggeen ak maali kumba ngoone déggeen ak lingar kumba ndoofaan ñooñu la dajaloon mu dajeek ñoom bokk ak ñoom jamono ñuy ay garmi moom nag muy garmi xaagaan juddu ci néegub xaagaan war a doon jëwriñu mbul bi nga xamee ne Maysa Tambi Joor Sàmb nee na gees daan ne ku xam ku mu war a wax mu ne ko kooku day Amari Joor Mberi Taal la war a doon ndax moo fa nekkoon di daggu magam Birima ba Birima faatu te falu ko mu ne ko loolu du waxi gone Birima di saax-saaxe ba génn fekk maamam Amari Joor Mberi Taal ci penc mi mu ne ko yaakaar naa doo mën a gis sama maam tey waaye demal su ma faloo dinaa la fal mu ne ko yow day doom boo guddee fan da nga falu mu ne ko bu ma faloo danaa la fal li nga xamante ni nag moo tax ma ne la wax daf ci làmbu ngor daf ci làmbu fonk say kàddu daf ci làmbu wax nag dafa am jëf foofu waxtaan war na fi am wax dafa am ndey wax ndeyam mooy jëf mu mel ne dafa tumuranke ci sunu jamono jii moo tax cosaan émission la ba nga xamante ni gone yi war nañ ko di seetaan mag ñi war nañu woo seeni sët baay yi di woo seeni doom nijaay yi di woo seeni jarbaat ndax dana leen jàngal ngor ndax Birima kat fonk kàddoom rek ak sàmm ngoram ak ndundal ak ngarmeem moo tax mu fal Amari Joor Mberi Taal ndax nag lépp loo xamante ni wax nga ko na nga ko nar ndax yàlla rek a man lu mu wax def ko waaye asgor lu mu narut bu mu ko wax lu mu narut bu mu ca dox jëm ca mu mel ni nag loolu dafa tumuraanke ci sunu jamono jii Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mu baax mi nga xamante ni day li ko booleeg Birima li jox Birima ngor ak jom moo ko jox ndax gànkal Birima Xuréja ñoo ko bokk moom day amoon na jamono mu bay ba nawet bi wàcc ab naar ñëw bëgg koo jënd ñu waxaale ba juboo ci prix beneen moromam naaram ñëw fay ko lu ko dubulte
ne ko ndax nga jaay ma ko mu ne ko kon fu may teg sama kàddu mu mel ne lu tomoranke la ci jamono jii valeur yooyu nag dañ ko war a andiwaat malgré spécificité doomu aadama yi yemuñ waa nag nit ku nekk nag am nga place ba nga xamante ne fa nga war a toog nga sàmm ko bu ko defee jëflante gi ñuy jëflante sunu biir dana yëwén bi nga xamante ne Birima nee na maamaam Amari Joor Mberi Taal demal bu ma faloo danaa la fal mu ne ko yow day boo gàttut fan da nga falu ba Amari Joor Mberi Taal ñibbee Mbul may si tamit Joor Sàmb daal di faatu ñu daa Birima Ngoone Latiir daal di sës ci ñi war a falu te booba Demba War Joor mi ngi fi doon garmi goo xamante ne ku am gannaaw la ku réewum xel la ku amul fit la ku am gàllaaj la daal di taxaw daan ne day Birima day moo war a falu Kajoor gépp daje ñu ne Birima war a falu ñu ne Birima war a falu bi nga xamante ni Birima faru na mu daan ne nag damay fal Amari Joor Mberi Taal jëwriñu Mbul te booba Daaw Njaay Aram Faxa moo doon jëwriñu Mbul ñu ne ko yow day Daaw Njaay Aram Faxa mooy jëwriñu Mbul te taw soogul ak moom munoo fal Amari Joor Mberi Taal mu ne waaye danaa ko fal ndax booba la doon sarti pal yi mooy bala ngaa fool li jëwriñu Mbul nawet bi day jeex te booba digg nawet la mu daal ne day dama koy fal Demba War Joor daal di koy ëppale nga xam ne keroog dafa fal Amari Joor Mberi Taal jëwriñu Mbul daal di fal jabaram aawo daal di commencé ndomba yi bi nga xamante ne Amari Joor Mberi Taal nag falu na di jëwriñu Mbul booba nag ci la tubaab bi ñëw ku ñuy wax commandant Ari Sotan mu jaxasoog moom lool mu koy jox ay bërigoy sàngara di ko jox ay bëltu ndima di ko may ay naari góor ba nag wax jooja di dox ba yegg si ci Birima Ngoone Latiir ñu ne ko day Amari Joor Mberi Taal day ko jaxasoog Sotan la daf koy jox ay bëltu ndima di ko jox ay naari góor di ko jox ay bërigoy sàngara mu daal di nag takk ak gawaram ñëw fekk si Amari Joor Mberi Taal daan ne ko nag man day ba ma lay fal fii jëwriñu Mbul sama ngor ak sama ngar mi rek laa sàmm moo tax ma fal la ndax nag ñi ma opposé woon bari nañu mu ne ko nag sama diggante ak Sotan day xëy na sama wërsëg la rek mu ne ko waaw baax na mag ñi nag lu ñu bëggoon wax ci wuré lañ ko daan wax jamono di dox ba Amari Joor Mberi Taal ñëw gane si nag Birima Ngoone Latiir ñu saw réew yi biñ sawee réew yi lu ñu bëggoon wax ci wuré lañ koy wax Amari Joor Mberi Taal daal di dox daal ne toj belli fa la yaay Birima Ngoone Latiir dëkk mu ne ko raasi neew doom suma it foofa la yaayu Amari Joor Mberi Taal dëkk ñu daal di xam ne ñii nag war nañoo séddoo puutar Birima Ngoone Latiir daal di far wuré wa daal di ànd ak yoon wi mu àndaloon yëpp daal di ñibbi Amari Joor Mberi Taal des Mbul nga xamante ni foofu kon ku ne xam na ne dañuy waajali takk war a daje waaye nag xare boobu nag ngor daf ci làmbu ni ma ko waxee ci samay kàddu jom daf ci làmbu ni ngeen xamee nag seen émission bii di cosaan nga xam ne ay épisode lay doon kon xare bi nga xamante ni mooy xare Mbul bi daañ delsi fii yeggale ko incha allahu taala beneen altine 23h30 xaala xadd saytir ci waxtu wi lay doon ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñaanal jàmm ji ñu leen di ñaanal ak jigéen ñu ñaanal yàlla nangu ko ful ko teg ko fi nga xamante ni yàq àggu fa te du ci àgg ba mukk barkib sëriñ Mor waane nag ku wal mburu tuddub dëkk yàlla nag dafa dogal boole ñoo ay nit ñu baax te nag duñu leen mën a ñàkk gërëm maa ngi sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Ndindi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke Balla jërëjëf sër bi nga ñu boote njàmbaa suñ ko te mën na sëkk ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Mbacke di sant bu baax Ahmadou Samb di sunu lépp di sant waa këram soxna Ami Faye Diop soxna Fatim Mor Ndiaye soxna Mbaye ak li ak waa kër ga ñëpp di sant bu baax sëriñ Cheikh Mbaye ak soxnaam soxna Awa Mbaye ak sama mag jooju soxna Bintu Gisee ak soxna Awa Mbaye di sant waa kër ga ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant samay am di jàmm yëpp Cheikhouna Diassi Noiro Seras maa ngi koy sant di ko gërëm Joxu Ndiaye diiru Baye Fall maa ngi koy siyaare bu baax
Mourtala Ndiaye sama doomu ndey it moom maa ngi koy ziare fi amaanillah dig daje ci kattanu yàlla ak mbaaxam beneen altine ci seen bu mag bii di Rewmi Média ak sama technicien bu mag bii nga xamante ne du ma tayal di ko wax Baye Birama Lat Koddu Ngoy laa ko tuddee Malang Koddu Ngoy moom mi nga xam ne dañ ko boole xànc ca ngàcc xànc ca ngéej jàkka yaa xam koddu ca wéyi ngaraaf war ñibbi xàndang jërëjëf Baye Modou Lo jàmbar dëgg nga Biram Yasine ma joor sala bige mbanga ye cey mbanga